وأعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير خلق الله. asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam ci ndigalal Serigne Cheikh Thiargane mi da di nag ndigal moom ndigal rek la day du su ko mën a ñàkk lu jëfe ko waaye danoo mënta wax waaye nag bis bii nga xam ne mooy bisab sëñ Mbaye Thiargane bisab cant la bisab ngërëm la bisab xiiwal la bisab dolliku la kon noonu yi ko sëñ Mor Diarra waxee rek nañ ko ni jàppe fase ko ni te doolee fiddilewaat ak laxasaay te doolee góorgóorlu ci ak taalube ak jëf ci ndigal ak bàyyi tere waaw ndax sëñ Tuubaa kat la mu fi nekke woon digal ko mag ñoo ñi nga xam ne bii ñoo di sunuy maam muy sëñ Mor Awa Ndiaye ak sëñ Mbaye Thiargane mi nga xam ne ay wëlëre lañu wëlëre yooyu ñu doonan sama wayjur ak seen wayjur ñoom ñii di sëñ Cheikh Ndiaye Thiargane ñu fëddali wëlëre woowee ba tey ak njaboot jóge na fii ñëw daaru ba am fa njaboot nuy benn képp kon sëñ Tuubaa moomee la mu digle woon mooy la yàlla digle rek la mu tere woon mooy la yàlla tere rek kon ñun ñëpp nañ tënku ci digal tënku ci bàyyi tere tey jëf tey jëf li ñu digal rek noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag di ñaanal ñëpp ak mucc ak jàmm ci barke Sëñ Tuubaa xasaay bi jërë ngeen jëf.